أيوة على من نفحة التوب لديكم من صداها تضوى الأرجاء فحيوما نصيمها لقليب. mi ngi leen di nuyu di leen ziyaare di nangu seen ziyaar. nee na ziyaar bi nag mi ngi ci boole waale rakkam yu baax yi toog ci wetam ku mel na Serigne Pape Mayoro Sall. nee na mi ngi leen di ziyaar bu baax a baax. nee na di ñaan yàlla yal na yàlla nangu ziyaar bi. sëñ Abbas radiyallahu taala anhu da daan wax ni taalibe tiijaan daal waxtu woo ziyaare mbokku taalibe tiijaanam rek moom ñoom ñaar kenn ku ne am na lu mu tànq moroomam ci leer. kenn ku ne am na lu mu jox moroomam ci leer. moo tax sëriñ bi nee na ngeen xam ni ziyaarante lu am solo la. moom la ñu tuddee ziyaare tëbbu. nee na moom mi ngi ñaan yàlla ngeen nangu ziyaaram boobu mu leen ziyaar di ziyaare tëbbu yéen it ngeen nangul ko moom nangul na leen seen bos. sëriñ bi nee na mi ngi ànd ak yéen di sant yàlla bu wér. ndax nee na yàlla daal moo yor mbir yi di ko doxal. waaye yàlla moom kenn mënu koo gis kenn mënul xam fu mu ne. moom daal yàlla daal huwallah. waaye da cee boole sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ni képp ku topp sama waa ji day sayyiduna Muhammad rek man yàlla topp nga ma. nee na moom la Seydina Cheikh ngeen di gis ca jawhara ba mu naan allahumma salli wa sallim ala talaati alxaq bilxaq. mooy yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jullil ma ci ki nga xam ni mooy fenkuwaayu kooka te mooy dëgg te mooy Allah. moo tax mbir yépp mi ngi aju ci topp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñi ngi ñaan yàlla ci mbaaxam mu dëppalenu teg ñu ca yoon woowu. moo tax benn waay di ko firee al aana qabla an yakuna al aana mooy jot na di daanaka sax mi ngi bëgg a weesu. ngay fo rek sa yoon ci diine ji sa yoon ci julli juróom sa yoon ci dara ba bis rek yàlla bu mu gaaw gan nga daal di lay ganesi. moom la ñu tudde gan goo xam ne su la ganesee benn yoon rek lay nekk te moom rek moo man gan googu. te kooku mooy malakul mawti. su lay ganesi da ngay toog ba ci yàgg rek malakul mawti ni jameet sa kanam ni la ñëw naa de dama la ganesi dëgg-dëgg gane te dama lay yóbbaale. te day bette. mën na la fekk ci oto. am na benn journaliste bu nekkoon ci rajo di wax di joxe xibaar ba mu ràgg rek gan nga fekk ko ca rajo ba fa muy joxe xibaar mu ni këpp fu ne la lay fekk moom malakul mawti. mooy alam yaani lilladina amanu. kon jot na daanaka mi ngi bëgg a weesu. nit na bàyyi xel ci boppam. mooy sëñ Abbas radiyallahu taala li ko yëkkati ba mu indi ziyaar bi loolu ci la bokk. nañu daw ñëw ci dëkk bi
ñëwuñu fi pour ziyaare ab sëriñ de. nee na moom toog bi mu toog ci kaw ni mi ngi diis ci boppam. nee na moom masul toog ci kaw. xanaa sax tey daa ngeen jaaxle. nee na këram sax ci suuf lay toog. waaye tànk yi rek moo waral loolu mi ngi leen koy jéggalu. nee na tànk yee ko waral de. waaye du bëgg ak wane dara. pour wane ni ziyaara bi rek. ñépp a fi bokk yam. nee na dañu fee ñëw pour daw wuti yàlla waaye ñëwuñu pour ziyaare kenn. nee na muy ñaan rek. képp ku fi ñëw. yal na yàlla def loolu mu wax nekk ci yow. ñeenti fan yi daal. nañu lap rek. ci jaamu yàlla ak ragal yàlla. jéem a feddali suñu diggante ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jéem a defaruwaat. Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu dafa mas a wax benn bis ni xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. mu ni yéen yéen a ngi sàggande yéen doomu aadama yi. su alami yaani weesoo. bés bu ne. bala ngay tëdd. ngal la yow. na nga jéem a régler sa bopp xisaab ko. bala ngay nelaw. seetal ba nga yeewoo. ba ngay tëdd. lan nga fi def ci lu baax. nee na su dee yu baax. nga sante ko yàlla. nga sante yàlla. gën a farluwaat. bu dee safaan ba itam. nga tuub ko. di ñaan yàlla loolu bañ a amati. ndax nelaw. deegu ndaw la. islaam sëriñ bi nee na dafa laaj farlu. dafa laaj xeex. dafa laaj fiitu de. sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gazwatu Uhud muy xare Uhud. mooy ñaareelu xare bi yonent bi jëkk a def. bi mu def gannaaw Badar ñaareelu xareem. nee na xare Uhud xare bu méttee métti la. ba ñu gañe julliti ndeysaan. gañe bu métti. gañe leen gañe yu daw yaram. rey ci jullit yu bare bare. ba Seydina Muhammad keroog xeex na. xeex na de. ba ñu gaañ ko derit ju tuuru moom yonent bi di xeex rek. ba ñu génnee ca xeex ba. ñépp di waaru. fekk booba nattu yàlla la. yàlla dafa lay wan ni la. li ma tëral. soo ci jaarul. yam ak ñépp. bi gaa yi tiisloo affaire bi lool. mu ni leen xaraj naa min al jihaadil asgar ila jihaadil akbar. mooy yéen xeex bi ngeen dem xeex ñu rey ci ñu bare gañe leen. génn nañu ngeen koy yéem. na ngeen def ndànk. xam ni xeex boobu ngeen di yéem xeex bu ndaw la ñu jóge. xeex bu mag bi ñu dëgmal nag nar koo jëm. mooy ngeen fiitu takku. xeex ak seen bakkan. nee na loolu sore la. nee na bakkan bi moo ñu teg musiba bépp bu ñu dal. lépp bakkan bi la rek. dafay collaborer ak seytaani. seytaani jox ko ay renseignement ni ko nii nga koy defee. mu sëgg ci ñun rek. di ñu lor rek. lu jar a xeex la. bakkan nag
dafa am ñetti martaba moo tax nit ñi nañu bàyyi xel seen bopp bu baax an nafsu al amaaratu bisu dafa am bakkan boo xam ni lu bon rek la lay digal soo ko defee da ngay kontaan sax faf yàlla nañ ci yàlla musal boobu nag seytaane du fa awati sax daf lay bàyyi rek sooy xool ci jamono ji ñu nekk nii dafa mel na bakkan bi lay digal ngay def lu bon moo xew ci jamono loolu la ñu gis yàlla nañu yàlla suturaal sëñ Abbas daan na wax ne radiyallahu taala anhu bis yi ñeenti fan yi ngi nee na yàlla na ko yàlla def mu nekk ñeenti fan yi ba ñeenti fan yi ñëw diggante bi lu fa dul noonu yàlla na ko ñeenti fan yi far yàlla nañu yàlla defal loolu te ñu gën a góorgóorlu ci xale yi nee na yaayam yi mu jàkkaarloog tàntaam yeeg doomam yeeg ñépp nee na nañu góorgóorlu ci xale yi nañu leen di yar di leen bàyyi xel soo yaree sa doom bu màggee nga am doom soo ko yarul nag su màggee nga am gilaawaal yi benn waay bu yeewu dafa wax ni xoolal yàlla ci xereñam nee na ci xikmaam bu rëy doomu bëy tef day juddu léegi balay ngoon tef ma nga fële ànd ak yaay jay dem yenn saa ji mu bàyyi yaay ji fi dem doxi ay soxlaam xarit kazaalika bu juddoo nag ak noonu benn waxtu rek mu jóg nàmp dox di dem lu tax nit nag moom bu amee doom doomu nit bala muy dox rek ñu ni ñaari at ba ñetti at kooku jar naa xalaat xam nga lan la ci sunu borom jublu mooy wan ni la kii ki juddu nii mooy sangu ñooñu doon juddu di dem ki juddu nii ma téye lamiñ wi ak tànk yeeg yépp mooy sangu ña jëkkoon juddu te mënuñoo dox kon loolu warul niru nit ci dara kon nit warul nuyu bàyyi ma ci dara yàlla téye tànk bi xam nga lan la ci yàlla jiblu ngir yow way jur wi nga yar xale bi xam nga ku ñu téye tànkam kay foo fabul soo fabul bootuloo mu toog rek da ngay fab wala nga boot suñu borom dafa bëgg jikko ji nga yore nga wàll ko ko moo tax yar lu sore la xam nga di yar sa doom di ko jàngal saaga wala di ko jàngal yaramu neen wala di ko jàngal yaramu neen sëñ bi def nga erreur de da koy jàng de te su màggee loolu mu doon gis ci yow da koy def aada ci moom yar googu sëriñ bi nee na nañ ko bàyyi xel suñ ko defarul dara du sotti nee na gis na benn waay ca Ndakaaru nee na professeur Samb lañ ko daan wax moo dàqoon làkk tubaab ci Dakar wala Sénégal sax moo daan duggal yaayam moo daan togg moo daan fóot ba gaa yi xaw ko tuumaal sax fekk booba yaay ja moo ko wulli jàngal ko alxuraan tàmmal ko julli jox ko exemple ci boppam di muur yaramam bu julli jotee yaayam jóg julli ni ko jógal julli xale ba màgg nekk taalibe yaayam professeur Samb noonu la meloon moom bi muy soog a ñibbi si Sénégal moom la jëkk a gis ci gouvernement bi mu woo ko ni ko ñëw nga mu ni ko waaw
ñu waxtaan. gannaaw gi laa xam ne ndekete. gannaaw gi sëñ bi nee na moom la xam ne ndekete. yaaram a ngi yaaram. yaaram mi ngi nii. waaye nag ca yaay ja la jóge nag. waaye nag ca yaay ja la jóge. ngal la ñun. nañu yar xale yi. jàngal leen alquran. jàngal leen alquran. di julli seen kanam ñuy gis. di julli seen kanam ñuy gis. di muur cër yi. di wax lu rafet. di wax lu rafet. suñu màggee. suñu màggee. nga am doom. nga am doom. am taalibe. am taalibe. waaye soo leen booyalee. waaye soo leen booyalee. maara day taali lu ñëw rek nga ni bu kenn laal doom ji. maara de taali lu ñëw rek nga ni bu kenn laal doom ji. def ko sa maliki yow mi. def ko sa maliki yow mi diini. suy dëgër. suy dëgër. yow lay dëkk talaat. yow lay jëkk a talaat. gis nañ ko fi gis nañ ko fi ba tàyyi. ñu bàyyi xel ci loolu. sëñ bi nee na bu ko defee ñu bàyyi xel ci loolu. soo déggee mu ni jigéen ñi nag. jigéen mooy jàngalekat bu mag. jigéen daal mooy jàngalekat bu mag bi. xam nga xale yi dem école di jàng. xam ngeen xale yi dem école di jàng. juróom-benni at. juróom-benni at. fekk booba dañu génnee ci école dem ci beneen école. fekk booba dañoo génne ci école dem ci beneen école. école mooy kër gi. école mooy kër gi. di xool sa yaay. di xool sa yaay. muy yëngatu. muy yëngatu. li ne ci kër gi. li ne ci kër gi. day takk sa bopp. day taq sa bopp. sa yaram. sa yaram. loolu rek ngay xam. loo rek ngay xam. lu baax. su dee lu baax. lu baax ba baax. lu baax ba baax. kooku mooy diplôme bi waay. sëñ bi nee na loolu mooy diplôme waay. waaye yar sa doom bu ma am juróom-benni at. waaye yar sa doom ba ma am juróom-benni at. mu mel ni mag lu ma kenn mësul. mu mel na lu kenn mësul tudd. moo tax man su ma déggee ñu naan jamono bi yàq na xale yi. moo tax bu déggee ñu naan jamono bi moo yàq xale yi. xanaa yow yaay jamono bi. mu ni kon xanaa yow mi jur xale bi yaay jamono ji. ban jamono. benn jamono yàqul xale bi. ma ni ban jamono. may na ban jamono. moo fi mas a am bi. lii moo fi mas a am. ndey. ndey ak doom. ak doom jëkkër. ak jëkkër. ndey. ndey moo yore doom. moo yore doom. mooy boot. mooy boot. mooy nàmpal. mooy nàmpal. mooy professeuru kër gi. mooy professeuru kër gi moom ndey. dañu bàyyi xel ci loolu waaye. nañu bàyyi xel ci loolu waaye. yar xale yi. ñu yar xale yi. soo yaree sa doom. soo yaree sa doom. su màggee. su màggee. jikko ja muy wone. jukka jamuy wane. ku ko gis ni iskay. ku ko gis ni iskay am jàmm nag. nga am jàmm nag. soo ko yarul nag. soo ko yarul nag. boyal ko. boyal ko. suy dëgër rek. suy dëgër rek. nga commencé am problème. nga commencé am problème. kooku daal waxtaan woo ñoroon la. mooy sëñ bi nee na daal loolu waxtaanu ko ñoroon la. ci la bokk nag. lu ci la bokk nag. sëñ Abbas dafa daan wax ni. sëñ Abbas radiyallahu taala anhu da daan wax ni. ngiig palaasu jaamu yàlla la. palaasu jaamu yàlla la. ci zikkar yi ak alxuraan. ci zikkar yi ak alquran. waaye ci palaasu laayante biir la. waaye palaasu laayante biir la. waxtaanu mbokkoo. ci waxtaanu mbokkoo. loo fortaatu. loo fortaatu. ñu leen sa ay mbokk. soo gisee sa ay mbokk. ngeen laayante ci biir. ngeen laayante ci ay biir. dara nekk. dara nekku ci. yal nañu yàlla defal rek. sëñ bi ne yàlla nañu yàlla dëppale. ku fi ñëw. ku fi ñëw. ngay dellu yàlla na nga set mel ni bés bi nga. ngay dellu yàlla na nga set ba mel na bis bii nga fi ñëwoon. yàlla jéggale sa bàkkaar. yàlla jéggale sa bàkkaar yépp. ku fi ñëw. ku fi ñëw. bay dellu. bay dellu. yàlla na yàlla ubbil magasinu xéewal yi. yàlla na la yàlla ibbil magasinu xéewal yi. ku fi ñëw bay dellu. ku fi ñëw bay dellu. bu nga fees dell ak leer. yàlla na la yàlla gërëm ba faaw. ñaan leen waay. nee na ñaan leen waay. yàlla nee na ñaan leen ma may. yàlla nee na ñaan leen ma may leen. ngeen ma ñaanal. su ngeen ma ñaanee. li ma leen di doyee. bu ngeen ma ñaanul lan laa leen di doyee. qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. qul maa ya'ba'u bi rabbi qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. waa tàllal leen yéen ñii ñaan ngeen kii ñu defaale ko benn ñaan. آمين سيدنا الشيخ أحمد التجاني كما أخذ الشيخ أحمد التجاني من جده محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا وإياهم أن تقعنا في هذا الأثر وأن تجعلنا من هؤلاء من الذين تجعلنا من أمة محمد وأن تجعلنا من أهل لا إله إلا الله وأن تجعلنا من أصحاب شيخنا أحمد التجاني. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق. maa ngi leen jox wér ñu ngi koy jëlee woon ci sëñ Abbas ni ko sëñ Abbas jëlee woon ci sëñ Cheikh Ahmad ñu ngi ñaan yàlla mu def ñu dëgg jullit boo leen ci xëy na Muhammad boo leen ci ñooñu la ilaha illallah boo leen ci ñu ànd ak Cheikh Ahmad Tidiane waaye nag yàlla dong la ñuy jaam jaar ci sëñ Cheikh jaar ci Muhammad yàlla la ñuy jaam
yàlla defal loolu subhaana rabbika rabbil izzati jërë ngeen jëf soxna Njaay ñang ñu Cheikh Ba Abbas ya moo ñu xam ak waa njagu rëy bu njànge ak waa njagu rëy أيوة على من نفحة التوب لديكم من صداها